mo ali elek nehna o bu foudre no koko nak say wax bi nak ne ko mu def attention la na minute la wa beni minute la bi ni xol mani ko la frère ro so borom fam chic da waaw dama wara def descente keur mu ne nako dox mu ndiki ba souf na wotu o bu foot mu ndiki ba dotul am doole comme mariam sali soir rek lay def mais mom li ni arrange wu kare bo gëna am énergie du baax baye ko rek arrange ko bari ko da nga ju maju esam nga suma xige la dul meuna wax mariam sali bu xige du meuna wax ni dama ma lek ba souf djumna nak djumna doto bi la yeah, Coco, frère au rocher, mamiko, borom fam chic barki, yenen tibi ni nga jongo ma nonu nga bax. Sama ndike bu bax bi. Xolu or da la yo rat. Nga ne ko tasul ko? Dama ne bejeug na four. Yo, mu no baye bejeug na four. Man mo lol la. Non mais bayil bejeug na four nga set benen. Tegal sama loxo lenen. Non, teguma sa yaay jewel, bi teguma sa loxo lenen, setal. Setal lenen. Mami lol lañ lay wax. Lañ. Chetetetet. Eh, au bon foot dal lay wote rek ndey saan and ñu ndiki doy wa rekkal ñu borom oro yi oh barke yu mam baba barke yu mam baba ndike lu bax la ni teel sa ndike li nak billahi ndike ju bax yomb dedet ndike bu bax bo xamé ñu koy teef deug la deug la na la xam am na ay melo kan may teef yow mi di laajte dam nan lay waxe or tournage ñu ni waaw ma ngi lay di la ziar di la contane or tournage ay tournage or tournage du ben quoi mais nous voulons ziar te tal ni la wax ni mungi tudu mam mam chon je sais pas mami chon mam chon ni lay waxe deng mani mam jor wax ni lay waxe ni lay waxe yalla jëlum ci bi ni lay waxe or tournage tournage ma ma sa la connaître Périx petit à petit, il y a un complexe à faire. Dagla, tu me lances ta Périx? Je suis là. Je suis là.